képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. mbokki jullit yi ñoo ngi leen nuyu baax di leen siyaare di leen baalu àq baax di leen baal àq di leen ñaanal di sàkku si yéen ñaan gaa yu baax yi nga xam ne ñooy taxawee guddi gi ak ñi nga xam ne ñoo fi teew ak suñ waajur yi fi nekk mu mel ne sëriñ Mourtala mi toog ñu koy siyaare bu baax di imaam ci jàkka ji di it mag moo xam ne mi ngi ci kanamu ndaw ñi di leen dimbali lu bare bari ci li nga xam ne moo leen war seen digganteeg seen boroom di siyaare bu baax mag ñu baax ñi nga xam ne ñi ngi tooge nii ci penku bi ak suñ baay bi suñ papa ak soxna yu baax yi nga xam ne ñoom it at mu jot ñu fekk leen fi ak gaay yu baax yi nga xam ne ñooy taxawe lii di siyaare bu baax it sëriñ Abdou Khader mi nga xam ne at mu jot ñoo fi ànd ñu ànd ak sëriñ Baye sëriñ Bousso it ak sëriñ Fallou Bousso Male ñoom it ñu teew fi di doole sant bu baax it ci bis bii ndax li may faral di wax lu bari rek lu baax moom képp ku ko taxawal yëgal la ko sàkk nga teew ci war nga ko sant bu baax a baax ndax kooka dalaa dimbali ndax yàlla suñu borom kat dafa wax ci hadiisul qudsi ne jaam bi kat santuma li fi ak santut ki ma jaarale xéewal gi ci moom lii nag muy taxawal lu baax loo xam ne gis nañ li ci Sëriñ Tuubaa wax ci képp koo xam ne taxawee nga guddi gi wala nga yëkkati sa dërëm def ko ci wala nga teral ñi nga xam ne ñoo doon jàng xasida yi wala sax nga toog di diglu xéewal yi nga xam ne moom la suñ borom fàggul yépp kon nit ku la ko wax nga teew ci kooka mën naa ne xéewalu yàlla googu nga xam ne nar nga ko am ci guddi gi loxoom dugg na ci kon ñoo ngi leen di sant bu baax ñoom sëñ Moussa ak sëñ Sow ak gaa yu baax yépp ñoom sëñ Ousseynou ñépp rek di ñëw rek ci waxtaan wu gàtt rek ndax sëñ Mourtala ngi fi sëñ Abdou Khadir ngi fi gaa yu baax yi ci des ñu bare ngi fi waaye comme niñ ko baaxoo woon a ànd at mu jot rek léeg-léeg sax damay wax ñoom sëñ Moussa dañuy bëgg a bàyyi rek jàngkat xasida yi jàng lépp ñu teew rek diglu waaye comme que dañuy wax ne ab baaxantal la te lu baax moom yokk moo gën wàññi kon mënut a ñàkk ñu ci sànni ay kàddu moo tax bi ñu ñëw sax dama xus-xusal rek as tuuti rek daal di indaale ñu soññante ko rek ndax teew nañ fi ay at yu bari waxtaane yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxtaane njariñul guddi gi waxtaan ci ay thèmes yu baree bari tey ji nag ñu ñëw indi thème boo xam ne it lu mata waxtaane la ci jamono ji ñu toll muy warteef bi nga xam ne dafa war ndaw war mag war borom kër te mooy gën a taxawaat ndaw ñi ñu gën a amaat ay teggin waaye ay teggin it li may faral di wax buñ ko waxee ñu bari dañ koy jiiñ ndaw ñi te teggin ñàkk ko doonu ne ndaw rekk lay dal day dal mag di dal ndaw kon buñ ko waxtaanee ndaw ñeeg mag ñi ñoom ñëpp kenn képp koo xam ne nii la ñuy wax yàlla dogal na nga jikkoo ko moo xam nga koy doxee wala nga koy waxee rek nga jéem a góorgóorlu génne loolu ci say jikko ndax lépp lu nit ki di sàkku te sàkkowu ko ci ay teggin Sëriñ Tuubaa nee na loolu du ko am lépp lu nit ki bëgg ak lu mu mën a doon bu ko sàkkuwut ci ay teggin loola mën na koo jafe lool kon loolu lañ bëgg a fàttalante tur rek ak ñi nga xam ne ñoo fi teew ndax jataay bu ay jullit daje ay murit war nañoo dénkante rawatina sax guddi gi nga xam ne ci la yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam gane lii ñuy waxtaane nag
day lenn loo xam dañ ko jukki rek ci ay jikkoom. moom jikko yim làmbooloon dafa bari lool, ndax bi ko yàlla suñ borom di tàgg maanaam tàgge na ko noone, waaye tàgg wi gën a rëy na ne ko wa innaka la ala xuluqin asim, maanaam da ay jikkoom yu màgg yu kawe yu rafet moom la ko yàlla suñu borom tàgge. kon buñ jëlee loolu nga xam ne moom la ko suñu borom tàggee bëgg cee fàttalante ak nit ñi ngir ñu gën a rafetalaat seeni jikko, moo xam muy mag wala ndaw, loolu jàpp naa ne dana am solo lool. loolu nag bu njëkkanteeg waxtu yi, ndax guddi gi nga xam ne mooy guddi juddug yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam day guddi gu màgg lool goo xam ne kenn ku nekk war na koo màggal. képp kuy woote woo ne ab jullit nga, guddi gi kenn waru la ci jiitu, ndax yonente bi kat yàlla suñu borom moo njëkk a wax ci alxuraan ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. nee na yàlla suñu borom kat ak i malaakaam dañuy julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. kon yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla gëm yonente bi julli leen ci moom tasalmal. kon ndigal la ci ñu ne képp kuy ab jullit guddig yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam gi bu jotee waroo koo yemaleeg geneen guddi ga ko jiitoon. Sëriñ Saaliw daana ko wax. bu njëkkanteeg waxtu wi rek ngir bañ a guddal lool, li nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane muy ay teggin, yàlla suñ borom da koo jàngale. ndax bi wax naan yaa ayyuhal lazina amanu la tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasul, loolu mi ngi ciy jàngale ay teggin. mooy yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla bu leen jiitu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci dara. loolu liñ ciy dégge mooy nit dafa war a am kilifa, waaye bu amee kilifa ba noppi it wërta jiitu kilifaam ci dara. lépp lu muy dugg war na ko yëgal kilifaam, bu ko tam bañ a doon yëgal goo xam ne liñ daan yëgalug tàggoo ak yëgalug dem. maanaam nit ki nga xam ne dafa waaj ba jekk ñëw ne la maa ngi dem, kooku bokkut ak ki ñëw tàggu la ba nga bàyyi ko mu dem waaj yi ñëw ne la maa ngi dem. kon yooyu lu mat a ràññee la. maanaam yëgalug tàggoo ki nga xam ne dalay tàggu ngir boo ko bàyyee mu def, boo ko bàyyiwul mu bañ a def, kooku bokkut ak ki nga xam ne dalay yëgal rek digluwut sa ndigal. te nit ku nekk nag war nga am kilifa goo xam ne nii moom ngay teg sa kanam, def ko sa royuwaay, comme ni ko yàlla waxewoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. nee na jël naa royteef woo xam maanaam jël naa nit ku sell, nit ku màgg, nit ku rafet ay jikko, nit ku tedd teg ko seen kanam muy aw royteef. kon ñëkkuñ royteef, xanaa kay dañoo royut ni ñu war a roye, waaye képp kuy woote ashadu an laa ilaha illallah ñàkkoo royteef. kon loolu alxuraan moo ko njëkk a wax di jàngale ay teggin. waxaat yàlla suñu borom subhanahu wa taala waxaat ne yaa ayyuhal lazina amanu la tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. nee na bu leen yëkkati seen kàddu mukk ci kaw kàddu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. loolu it ba tey comme li ma jàngatoon ci leer rek laa ciy jàngat, mooy nit bu nekkee kilifaam benn mooy wërta yëkkati kàddoom ca kaw, waaye wërta yëkkati it kàddu goo xam ne kilifaam day wax ba àggal mu yëkkati geneen kàddu gu wuuteeg la kilifaam wax, teggi waxi kilifaam teg fële. loolu it ñu koy bàyyi xel. thème bi nag boo gisee ñu koy waxtaane mooy jamono léegi dafa yàqu lool, moo xam muy ci biir kër yi, ci biir koñ yi, ci biir dëkk yi, ci biir réew yi. te lu ci baree ci yàqute gi jullit ñi da cee bari ñoo xam ne liñ waroon a roy lañ bàyyi dem di roy ñoo xam ne bokkuñoo ak ñoom diine, wala ñuy diglu ñoo xam ne bokkuñoo ak ñoom pas-pas, ñoo xam ne liñ nekk ñoom jullit ñi ñooña bu seen pexe sotti woon du fanaan. léegi ñoom nag xamuñ loolu ñu wëlbati ñoom di roy ñooña. loo jaxasoog ñoom muy tubaab yi, na nga xam ne duñ mas a bëgg diini ji nga xam ne mooy diini lislaam, comme ne ko yàlla suñu borom waxee woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko li fi ak bàyyiwoo sa diini ji nga nekk topp leen ci seen diini duñ la mas a bëgg. kon képp kuy jëf dara wala ngay wax dara te muy loo xam ne ci ñoom la jógee, war ngaa xoolaat bu baax la ngay wax ba xam lu ca lislaam wax wala lu mu ci digle nga door koo def wala nga door koo wax. donte ñoom ñi ngi leen di tagg ci ay jikko yu rafet, waaye nag jikko lu mu rafet boo gëmul yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam jikko jooju mën naa bañ a am solo lool. kon loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. di wax ne yonente yàlla Muusa bi ko suñ borom di yónni ci
kii nga xam ne mooy Firawna nga xam ne Firawna daa doonoon buur bu am doole lool bewoon lool ba daa wax naan ana rabbukumullah laa naan man maay seen borom doon woote woo ne moom mooy yàlla suñ borom moo ñu bind te yàlla lim gën a bañ bokkaale da cee bokk ndax wax na ne inna laa la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna salika liman yashaau wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan bahida waxaat ne wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima nga xam ne yàlla nee na dana jéggale bépp bàkkaar bu ko nit def ba mu des nga jël palaasam bëgg faa teg sa bopp wala nga bëgg faa teg nit. Firawna moomu àggoon na foo xam ne ci nguur ci gudd fan ci doole ci lépp loo xam ne nii nit mi ngi koy bëgg ci àdduna yàlla suñu borom dooleeloon ko ba mu jàppoon ne moom mooy yàlla bay tëkku yàlla. àggoon na foo xam ne jàppoon na ne place bi yàlla nekk moom fa la nekk keroog bi nga xamee ne yàlla suñu borom wàcce na yonente boo xam ne moom la war a booleeg moom ngir mu daaneel nguuram mooy yonente yàlla Muusaa ta moo ko labaloon ci géej ga waaye bi mu koy yónni ci moom ngir mu dem ci moom boole koog doomi baayam ji Haaruna mënoon na koo jox loo xam ne ndax yàlla kàttanam kawe na bu àggee du maslaak moom du wax ak moom day ñëw rek jaar ci kawam jàll wala mu ñëw def ko lu bon jàll wala nu mu ko mën a daaneele ci daaneel gu gaaw sans muy waxtaan ak moom ci njëkk ak dara yàlla mënoon na ko waaye bëgg a jàngale ak yar muy tey jii lii ñuy wax ñu xam ne yàlla daa bëgg ci nit ki ay teggin moo tax ba mu koy yebal dana ko isaba ila firawna innahu taqee fa qoola lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yaxsha ne ko demal ci buur bi ñu naan Firawna maa ngi lay yebal nga dem ca moom yéen ñaar yaag Haaruna waaye bu ngeen demee bu leen ko gëdd bu leen ko saaga bu leen ko wax lu ñaaw bu ngeen demee na ngeen wax ak moom ci wax ju teey wax ju nooy ndax su ngeen defee loolu kat amaana moom Firawna mu ragal wala mu fàttaliku yàlla suñu borom wala mu xam ne moom day woote woone mooy yàlla waaye du yàlla buñ xamoon dëgg ni suñu borom bëgg ñu jëflante ko wala ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee wala ni Sëriñ Tuubaa jàngalee duñ doxale noonu ndax ndaw loo xam ne xamagul dara sax nga koy saaga wala ngay wax ak moom wax yoo xam ne wax yu kawe la yooyu day tax moom bu màggee day jàpp ne nii nga doon jëflante ak moom nii lañu war a jëflantee kon yooyu ñu bàyyi ko xel lépp lu ñuy jëflante ñu koy jëflante ci ak dal di ko jëflante ci yar ak teggin li may faral di wax fii ñu toog rek nit mënoon naa ñëw am lu mu bëgg koo jaar ci doole wala mu bëgg koo jaar ci maanaam kàttan bu boobaa am na ñoo xam ne bu leen leeree ne kii moo leen ëpp doole sax danañ jug dal ci kawam ngir loola mu bëgg mu bañ a am waaye bu ñëwee sukkuraam wax ju tey la mu bëgg ñëpp mën nañ koo accepter defal ko te loolu li ko may mooy li mu bëgg da koo jaar ci ay teggin. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.